Tidiane noo fii nga dëkk. fii laa dëkk. naka fii naka làmb fii. waaw làmb ji dox sant yàlla mi ngi développé. mi ngi dox bu baax a baax. yéen naka aar bi naka fii naka ngeen koy dundee. aar bi ñu ngi koy dundee lu rafet. kii di suñu mag moo ñu jàngal aar parce que ñun mënuñu woon dara xamuñu woon dara doom nekk ci ay métiers yoo xam ne da ngay rey ba tas mu woo ñu gëmloo ñu aar jàngal ñu aar lépp kii la. waxo kumba walat atandaw ko dégg sëñ Mboy Caam bay tegee wurus tegee xaalis boole ca ngalam man alu jëre maa di burgéwul piir loolu neex la ma xolal moo dugg sa réeri bay doy dootala xaarani ba ndi la ba max nga wekk sa njowaan da ngaa fas yéene féexlu ba fajar xolal neex pilis neex égal neex bés bi neex na ba pare Jolof li mu yaatoo ni mu baaxee ñu baax ñi fi ne lu baax lu am ci réew mi fii la jaar Seydi El Hadji Malick fii la jaar Maam Borom Touba Mbacké xam nga ne fii la jaar Maam Baye Niass kooku fii la jaar soxna Astou Diankha yaayam jolof piir fii la jaar Modou Mbaye xolal dama ne xam nga ki baax sonnut ki bëgg a baax sonnut ki bëggut a baax te bëggut ku baax kooko sonnut noonu Papa Sow la ak Modou Junior mbokk yi Papa Sow ak Modou Junior dégg naa combat la boo xamante ne ni combat jinne la fii ci Daara Jolof ñu leen di bëggewaat attention ñoom ñaar Modou Junior Papa Sow Modou Junior dëbb na cool mel na ni ku dëbb na cool Papa Sow bañ na rasu noonu da ngeen na ko Modou Junior ak Papa Sow mbokk yi Modou Junior Papa Sow dindi na fa mu ko dëbboon col attention laa ilaaha illallaah Modou Junior tël na ko jëli bi rëy na waa kii ndeke lii dëgg la lii ñaari xale yi ay jinne lan mais HBK yi nuyuwaat nañ la mbokk yi nuyuwaat nañu leen bu baax a baax di leen bëggee di am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ak yéen comme ni ko HBK yi waxee mbokk yi ñi ngi fi nga xamante ne ni moom moo Daara Jolof mbokk yi Daara Jolof doon dëkk boo xamante ne ni ci histoire Sénégal bareetul loo xamante ne ni mën nañ ko cee jàngalewaat gannaaw li nga xamante ne ni jàng nañ ko ci boo jaaree école rek dinañ la jàngal Jolof mu doonoon ab royaume boo xamante ne ni ki nga xamante moom moo koy jiite buur ba lañ koy woowee buur ba Jolof doonoon benn dëkk boo xamante ne ni dëkk bu cër ci Sénégal dañ leen koo yàgg a jox ay ndaanaan yu bari soxe koo fi ay ndaanaan yu bari bàyyi koo fii ñëw waaye tey ñu ñëw fi ci beneen anam ñëw fi ngir leneen li ñu fi indi tey moom mooy làmb li ñu fi indi tey moom mooy li nga xamante ne ni mi ngi wër Sénégal bu yàggul dem nañu Kaolack ngeen gisoon li nga xamante ne ni moom moo fa am HBK tey ñu ñëw Jolof ki li nga xamante ne ni moom moo waral ñu ñëw fi mooy Jolof suñu culture mu doon ab festival boo xamante ne ni la day am fii ci Jolof Basirou Ka at mu jot mënu fi woo di tëgg ay làmb di tëgg di jàppale xale yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Jolof mais aussi nekk ci Dakar di fa yëngu ci wàllu làmb mu ne da leen di woo ci seen biir dëkk tëggal leen fi ay làmb loolu doon loo xamante ne ni ñëpp ñu ngi koy rafetlu mbokk yi yéen a ngi ci la 2STV ñu leen di bëggawaat bu baax a baax di leen wax ne tey ci combat bu mag bi nga xamante ne ni moo war a am fii ku ñu wax Tanor xale la nekk ci écurie Lamsar doon daanaan gis nañ jàlloore yi nga xamante ne mi ngi koy def ci làmb gis nañ fulla ak fayda bi nga xamante ne mi ngi koy wane ci làmb di daje ak beneen xale boo xamante ne mi ngi bàyyi ko Grand Médine ñu koy wax Bouka
mu doon xale boo xamante ne ni moom it ndaanaan la ci li nga xamante ne ni moom la def mbokk yi la 2STV tey ñëw ba fii biir Daara Jolof fas yéene ànd ak yéen ñu liggéeyandoo def ay affaires yu gërëw yoo xamante ne nii fii rek lay am Tanor mi ngi nële di dox dañuy dem seeti ko ñu xool moom it si lu mu ne ayca yox la Papa Bécaye tey mbokk yi maa ngi ànd ak Bécaye Ndiaye le grand caméraman le grand maître borom Touba ki nga xamante ne ni mi ngi Touba di fi yëngatu ci wàllu ci nekkal fi 2STV ci lu ne rek moom muy dóor di yëngal Bécaye Ndiaye sama turandoo papa tey sama papa Bécaye laa àndal mais du Papa Bécaye caméra wax bu reporter ah Boy Lamsar kii Papa Bécaye caméraman la Boy Lamsar maa lay siyaar. ñu ngi siyaar Modou Mbaye. kañ nga fi ñëw. man démb ci guddi laa fi ñëw waa Diourbel tey suba lañ ñëw. yoon bi metti na de. waaw mais métti na lool waa trop. mais gars nañu waxante dëgg rek yoon bi metti na trop rang-rang bi ah. waaw tali bi na gaaw pare. waaw war naa pare nag mais di bëggee waa Diourbel sama waa dëkk ñëw nañ gis nga. sama gars yooyu yëpp. ñoom Diourbel lañ jógee ñëw. waa Diourbel waaw sama combat dañuy ñëw wala dëgg yàlla waa Diourbel moom bëggal ma leen bu baax a baax a baax. namm naa la de. yee maa ngi raw gaan ci loo nekk. sant yàlla bu baax. te yaa indi mbër. waaw te maa ngi sama doomu ndey waa Tanor. maa ngi sama doomu ndey waaw. yaa ngi am jàmm. alhamdulilah sant bu baax. tey naka Daara Jolof. waaw moom neex na macha allah teeru nañu tere nañu quoi macha allah léegi instant yi li des ñaan yàlla may ñu ndam sa waay daan jëlu. jël ngaa tax a suuf de. waaw xam nga tey bisu yëngal la tey fii mënul yomb ndax xam nga rek mooy loolu quoi. man la Siteu bu Diourbel. Diourbel yaa ngi bëre Diourbel. waaw si maa ngi bëre Diourbel. waaw maa ngi bëre Diourbel bu baax sax. ñaata combat nga fa bëre. am naa fa 6 combats. ñaata victoire. 5 victoires benn défaite. yow ban écurie nga nekk. man maa ngi nekk écurie Bathie Seras. Pikine. waaw Bathie Seras ginnaaw raay. yaa ngi bëre la arène. waaw maa ngi bëre arène am naa combat le 15 avril ah le 15 mai le 25 mai. am naa xamoo date bi ngay bëre. le 25 mai laay bëre ci combat Luc Nicolaï numéro 2. naka lamb fii mi ngi dox. non lamb fii mi ngi dox mais fii nag des nañu kii lamb ba tey quoi boo sama sogo ñu gën a gars yi gën a jéem a jàppale gars yi si lamb ji quoi fii si Jolof parce que am na ay boy yu xarañ yu fi nekk yu am talent yu bokk ci lamb waaw am na fi quoi. noo tudd. man maa ngi tudd sa boy Saawaalo. Papa. naka lamb fii mi ngi neex. mi ngi neex yow kan mooy sa mbër. man Bik. Bekki. waaw. combat kii Siteu Zoss loo ci wax. dina neex. Siteu da kay daan. ku Siteu da kay daan Siteu. yow booy ku la ndel. man sama père moo ma neel. doo ma lebal. non baal beneen yoon rek. waaw. Omar lan. Omar Fall. Omar Fall yee. waaw. li Omar Fall yee. Omar Fall tur rek. tur Baye Fall la quoi. naka fii. daa fii mi ngi neex rek. mi ngi neex. waaw mi ngi neex kay. yow lan ngay def da ngay jàng. man dama jàng waa. ban classe ngay def. C1. waaw. C1 boo yow tardé woo. tare naa kay man mu dugg yàggul quoi. mu dugg yàggul quoi. lu tax nga yéex a dugg. daara laa nekkoon rek. waaw daara nekkoon. waaw. xanaa war ngaa mën a tëb ay classe après. du ma tëb gars yi man bëgguma loolu quoi bëgguñu tëbal ma. man dama nekk Jolof di yëngu fii nekk U2 vraiment ma nekk nag koo xam ne su doon sama sago gisee ak Youssou Ndour dafay nekk loo xam ne lu ma neex la. U2 ay Youssou Ndour numéro 2. waaw damay woy ba bu dugg boîte vocale. barki Rasulaay. Sénégal. Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xari ñaar fii ku fi def jaloore tey laa la wax sa manoore ba jógee bët gànnaar def jaloore Youssou yow da def nga jaloore ci Sénégal Youssou def nga manoore ci Sénégal xam nga ne réew mu nekk am na wëy fexeel ba sof juddoo bokku ca way wa mooy tax way wa du réer sa way maam ya fekk baax tudula ak teraanga ki la fekk baax yàlla ak cëral gan ki la fekk baax li ma ak sutura ki la fekk baax li ma di ci dëkk bi doy na ma ñaar moom lay ñaan ma daal jabi Aliou Ndiaye moom lay ñaan ñamay tëral yëpp xaj moom lay ñaan jàmmay lépp fépp waaw moom lay ñaan li nga bëgg li boo bëgg lépp ne xaj na jël ma daal jabi Aliou Ndiaye mooy sama fierté Tyson nañ dem Béki Fresh ak Tyson Diso Tyson mooy ku gàtt ki Béki mooy ku njool ki ñoom ñaar yegg nañ ci suuf
ñoom ñaar yegg nañ ci suuf ñaari champion yi yegg nañ ci suuf mbokk yi bii ci lutte simple yi la bokk ñaari xale yi jàppante nañ yegg nañ suuf Becky ak Tyson 2 Tyson Diso mbokk yi ñaari xale yi ñu ngi jàppante ba léegi wax nañ leen ba tey ñu ngi ci Jolof laay lii la laa ñaari xale yi ñu ngi bëre lu rëy wuyul nii Becky ak Tyson Flash Tyson Diso ak Becky Flash waaw luy Becky Flash Becky Flash mooy lan mbokk yi ñu dem ñaari mbër yi attention ñoom ñaar jàppante la ilaha illallah Tyson daan na Becky Flash jël bu rëy Tyson daan na Becky Flash jël bu rëy lamba koy fay wax naa leen ko. donc ñi fi ne yëpp règlement. tey ci côté saaku yi dañoo gis ne côté boobu règlement bi yeggu. côté saaku yan. saaku yi ni ñuy positionné saaku yi fii positionné wuñ noonu. xam nga ça dépend l'aire de jeu mën na nekk circulaire comme mën na nekk rectangulaire ñun ñoo adopté li bu ñu neexoon dañ ko def comme cercle. saaku yi dafa nekk saaku dañuy teg saak 2 mètres après ñu teg beneen saak ci ginnaaw dafay am ñaari saak façon boobu moo am Dakar gisuñu ko fii. waaw ah ñaar rangée deuxième rangée amuñu suffisamment de sac boo xoolee ndox yi ngi noonu am na boo xam deuxième bi dañ ko tracé sotti si ndox mooy détermination boobu. ok voilà. ok mais lamb daal mi ngi avancé bu baax. mi ngi avancé bu baax xoolal rek xoolal tribune bi rek. salaamaaleykum papa maa ngi lay nuyu. Modou fay naa la. di la sant di la gërëm. père yàgg naa la introsé. waaw yàgg nañ tase fii ci li ki wax keroog maa yow la woon fii ci géew bi waaw xam nga règlement bi moom dañ ne règlement benn national la. ça s'applique partout li ñuy def Dakar la ñu jéem a def fii malgré que ñoom il leur manque beaucoup d'informations d'ailleurs c'est la raison pour laquelle depuis ce matin maa ngi ci rajo yi di expliquer mbër yi seen comportement par rapport ak d'abord ngemb yi parce que ça fait partie des premières décisions à prendre par rapport aux lutteurs n'est-ce pas depuis ce matin maa ngi ko wax ne il faut que ngeen am ngemb yu correct parce que nit du nekk di bëre avec vous ce que vous savez de ngemb bu baaxul. c'est les parties intimes là c'est pas normal. mbokk yi ñu ngi ci Jolof ñu fàttali leen ko Daara Jolof attention Balla Gaye sànni na waaye Caatu Sagata arrière na attention Caatu Sagata ak dem ak Balla Gaye Caatu Sagata tax na ko ndax da koy lii laa ilaaha illallaah Caatu Sagata daan na ko Caatu Sagata daan na Balla Gaye jëli bi leer na yomb na. maa la wax lii moytul ma xale buy mbapat maa la wax lii. Modou Mbaye vraiment maa ngi lay fay di la remercier di la ñaanal yàlla may la fanu gudd may la wér yaa ngi assuré kontaan nañ ci yow drapeau bi nag maa ngi sant di gërëm Basirou Ka mi nga xam ne moo ma xalaat Daara am na population 40 000 habitants peut-être bu ma ci tànnee xëy na moom moo xam lu tax mu tànn ma may ñaan rek li tax mu tànn ma yàlla ba ma ko rusloo. bu baax naka Jolof. Jolof a ngi fii. mais monsieur le maire tali bi yéex naa yegg de. tali ban moo yéex a yegg. rang bi sonn nañ ci. ci Touba Daara ngay wax. waaw fii ak juin mu pare. fii ak juin ah. incha allah. ñu defaraat Touba Louga Daara ni Daara Linguère neexe léegi nga xam ne léegi foo bëgg a ñëw Jolof di nga ñëw te mu yomb lool di ñaan yàlla Ila Touba bi pare su ko defee soo jógee Dakar ba fii mu gën a yomb. kon ne monsieur le maire mën naa sax di fi fanaan si. kon kay incha allah. mais ñu ngi lay siyaar tey lan nga wax ci bis bi nga xamante ne nii at mu jot moo am fii ci Jolof Basirou Ka di ko tëgg ci festival Jolof sunu culture. waaw dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin ren mooy 4e édition suñu rek Basirou Ka di ko tëgg at mu jot di Jolof suñu culture di ko tëjee lamb bu rëy lamb ren bi nag dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin bi mu jëlee suñuy jarbaat ak suñuy rak tudde leen ko. muy Gankal Ka di Lamine Gassama di sama employé à la mairie di Demba Guédadou di suñu rak di Bassirou Ndiaye di chef de cabinet le ministre Aly Ngouille Ndiaye di suñu jarbaat di suñu rak ñu di wax nag Daara Jolof tey kontaan nañu lamb ji am tey gëj na fay am ñu ñaanal Bassirou Ka at mu jot mu organiser lamb bi ci Daara Jolof population Jolof yëpp génn ñëw fekkee lamb ji def naa liñ fi gis dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin yàlla nañu yàlla may ñu fekkee déwén tali bi ngay wax Touba Daara pare su ko defee képp ku bëgg a ñëw Jolof ñëw fi nu mu gën a rafete man en tant que chef de cabinet ministre bi Bassirou Ka di sunu attaché de cabinet ministre bi donc bu organiser non seulement que man may pare bi mais waroon naa teew même bu mu nekkul pare bi ndax ñoo bokk li ñuy liggéey
donc tey bu mënee toog ba heure bi ba fii di seetaan làmb dañuy rendre hommage à monsieur le ministre ndax moo tax projecteur yi am daf ne Daara ak Linguère benn la danaa defar Daara projecteur day defar Linguère projecteur donc loolu bu ñu toogee bu heure bii ñu organiser làmb wala match de football vraiment ministre bi lañ ko delloo njëkkal bu loolu weesoo bas suñu xarit la suñu am di jàmm la suñu lépp la dañuy ñëw pour jàppale ko non seulement que Daara la dëkk mais département Linguère moo organisé donc ku nekk dugal na si loxoom le ministre dugal na si loxoom le maire ses adjoints les opérateurs économiques ñoom ñëpp vraiment dañ leen di remercier parce que lépp lu ñuy def action bi pour jàppale la jeunesse moo tax ñu def moo tax foofu danañ si delloo njëkkal aussi 2S parce que liggéey bi mu def bu rafet la bu Linguère si au niveau national foofu dañ fay remercier encore sa papa Bécaye suñu collègue la suñu am jàmm la suñu xarit la xaritu ministre bi la aussi du def dara te yëguluñu ko. mais xewi na léegi de père. non ba léegi lu xew yi xëy na école am nga génnee xam nga da doon sant yàlla tey mu jàngal la ba nga mën. non man Bécaye jàngalu ma de. kay moo la jàngal si ay loxom nga juddu moo la jàngal lépp nga nangu ko nga bañ ko Bécaye indi na làmb foo xam ne fii kenn foog ko woon donc tey dañ ko war a delloo njëkkal yow mii sa papa la waane liggéey bu mu def ba tàmmal ko nit ñi ba Bantamba tey bu ko nit di dem di seet wala làmb Bécaye am ni sa apport. waaw xam nga culture dafa nekk lu am solo ndaxte dafa bokk ci suñu dund dafa bokk ci suñu cosaan bokk suñu aada moo tax suñ koy màggal di ko suqali en tout cas fii ci Jolof duñ def lu dul accompagner ki nga xam ne mooy suñu xarit le chef de cabinet du ministre de l'industrie et des mines Bassirou Ndiaye ñu ànd ak moom ñëw fekk si waa Daara fekk si Bassirou Ka le promoteur pour ñu jàpp culture jàppale Jolof jàppale Sénégal. jërëjëf ñu ngi kontaan ci yow. ñu ngi kontaan ci yow ñu ngi nuyu góor gi Bécaye. attention doomu Mbacke dem na jël na Lat Dior ndax da ko yennu Lat Dior rasu na génn na ci laay léeg la moytul ma ñaari xale yu mën a bëre Lat Dior doomu Mbacke xeex nañu doomu Mbacke mbokk yi ak Lat Dior dox na ci kaw waaye taxawaat na ki bàyyi ko Mbacke mbokk yi ki bàyyi ko Thiès mu ñaari dëkku làmb attention doomu Mbacke demaat na daw na ak moom Lat Dior bañ na doomu Mbacke daan na Lat Dior la ilaha illallah déséquilibré na ko daan na ko ndaanaan la doomu Mbacke bu lay song da lay nax da ngay foog ni Mbacke Bawol moo nekk sama ginnaaw ndax si dolli gam mi nekk sama ginnaaw Diourbel nekk sama ginnaaw Bambey nekk sama ginnaaw dafa am lu ma bëgg Mbacke dafa am lu manqué woon mu ne bëgg a jox seen cër si làmb Modou Mbaye Mbacke ñu ne bëgg a jox seen cër si làmb mais waa Mbacke gépp am naa combat le 1er mai Iba Mar maak booy reefoon nañ ma jàppale ñu gis gaynde dëgg mbokk yi Daara Jolof a ngi nii gis ngeen bu làmb amee ni nit ñi toogee di waajal mbokk yi ñu ngi waajal grand combat bi Bécaye Ndiaye kenn du moom doomu Grand Médine bi ak doomu Lamsar bi mbokk yi mooy combat bu mag bi doon drapeau Bassirou Ndiaye Bassirou Ka organisé ko ci festival sunu culture bu Jolof arbitre bi sifflé na mbokk yi Bouka arbitre Bouka mbokk yi moom ak Tanor attention Tanor ñoom ñaar ñi ngi xeex Tanor ak Bouka attention la ilaha illallah Tanor ak Bouka attention ñoom ñaar ñi ngi xeex Tanor ak Bouka ñoom ñaar Bouka jàpp na Tanor ak Bouka ñoom ñaar la ilaha illallah ñaari xale yi ñemente nañu arbitre bi daa sifflé rek li pàcceer di wax rëj ji tàmbali Tanor li muy def ndax wóor na caxabal ba Bouka ak Tanor Bouka laay lii la ñaari luur lañu de waaye moytul ma luur bu waw Tanor ak Bouka ndax loxo bi nga génne war nga koo génne attention Bouka ak Tanor fàq na ko ndax da koy war nombo wala waru ko nombo Bouka ak Tanor attention war na ko nombo Bouka Tanor daan na ko jëli bi leer na Tanor daan na Bouka ci jàppante bi ku la gën a waw ci contact ku la ëpp contact moo la ëpp bëre ku la ëpp contact moo la ëpp endurance ku la ëpp contact boy lamb ji daa jàppante bi est-ce que du contact bu ëpp bu bari nga ëpp waaj waaw lamb ji moom pare nañ lépp wax dëgg yàlla comme li ma la waxoon rek lamb moom chaque jour moom mu ngi wax rek lamb ji da ngay daas fanaanal daal waaw avant tout di sant ñi jàpp ci combat bi di gërëm sama benn gayen Ibrahima Mbacke Tine
di gërëm moo ma booleeg sama benn gain di sant waa GIGN quoi maa ngi sant waa gars yëpp parce que combat fa laa ko préparé. booy bii mooy sa ñaata combat. bii mooy sama 14 combats. ñaata victoire. 12 victoires 2 défaites. mais booy lu tax ba léegi génn ko. waaw looloo may yéem Modou Mbaye ponkal yi dañ maa ragal de combat bi du maag moom damaa bëgg ponkal yi nekk Dakar Marley moog laay Pythagore damaa bëgg ku daan ma jël ko. jugal jël sa bu baax. mbokk yi ñu ngi taxaw ak Basirou Ka moom mooy ki nga xamante ne ni moom moo tëgg làmb ji ñu ñëw fii ci ay éditions yu bari ci Jolof festival Jolof Sunu Culture ngeen di tëgg bés yu mel nii tey ren ji nga tëgg ko tuddee ko Basirou Ndiaye di directeur de cabinet bu Aly Ngouille Ndiaye lan nga ci wax. waaw xanaa d'abord dañuy sant yàlla mi nga xamante ni may nañu vraiment ñu commencé programme bi ci bismillahi ñu jeexle ko tey ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax li ñu séntu woon ci bés bi yëpp vraiment jàpp naa ne am na ci côté mobilisation surtout tey dafa mel na dëkk bi fépp la nit ñi jógee laay wax sax du nekk daara tey fu nekk la nit ñuy jógee si biir département de Linguère ñëw pour fekkee bés bi loolu nag su amee dañ si sant yàlla vraiment di gën a góorgóorlu aussi parce que je pense que population bi dañuy gën a sas ci li ñuy def parce que chaque année boo xoolee affaire bi di gën a progresser di gën a rëy nit ñi di gën a wusi loolu aussi day gën a dalal suñu xel donc dañu sant yàlla di sant aussi pare yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu dooleel ci bés bi surtout aussi le chef de cabinet du ministre Aly Ngouille Ndiaye di Basirou Ndiaye ñëpp gis nañu aussi mu ñëw fii ak délégation bu am solo donc jàpp na ci programme bu baax di sant aussi Lamine Gassama ci mobilisation bi nga xamante ne def na ko fi wane na aussi luñ koy bàkkee mooy Lamine xaritu ndaw ñi la tey dafa mel na ndaw ñi kenn desul ci dëkk bi ñëpp ñëw wuy si programme am bi donc loolu dañ ci sant yàlla te di ko gën a motiver aussi par rapport ak taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci dëkk bi mais di sant aussi suma sœur di Gankal Ka ak El Hadj Demba Guedado ndax ñoom aussi envoyé nañ ci seen délégation di wax ne li population bi def dañuy gën a motiver rek comme ni ma ko waxee sànq pare nañu aussi pour defaat beneen journée le 2 mars incha allah ci diggante surtout Birchili nga xamante ne écrit ngeer la daaw bëri woon na fi combat bu mag. journée boobu. le 2 mars lañ ko bëgg a def. 2 mars ba. le 2 juillet je m'excuse le 2 juillet lañ ko bëgg a def incha allah xam nga ren dañu defoon benn compilation lañ defoon ci biir festival bi compilation boobu day durer 3 mois mu commencé woon le 25 mars bi. mu amaat deuxième journée aussi le 29 avril le 1er juillet bi mooy nekk final le 2 juillet nag dañu koy tëjaat ak lamb muy drapeau aussi premier adjoint au maire de Daara muy Ousseynou Ndiaye di ko sant di ko gërëm aussi parce que tey demoon naa aussi boo jaaxlee ci bés bi vraiment mais moo ma ci génnee maa ngi koy sant di gërëm aussi le ministre Aly Ngouille Ndiaye jàppale na ma si bés bi vraiment bi ñuy jógee te bu ñu amee fit di def yenn yi aussi ndax ñu ngi ci wetam moo ñu gën a motiver vraiment ci activités yi nga xamante ñoo ngi koy def donc di sant El Hadj Bekay Mbaye di la sant di la gërëm di gërëm waa 2STV di sant aussi sécurité bi di sant organisation bi le comité d'organisation di sant samay mbokk di sant samay xarit di sant samay dëkkandoo xam naa ba mu tuddee tey rek ba mu cité rek damay juum ndax ni jàpp programme bi dañoo bëri trop vraiment mais di sant surtout jeunes yi ak sama frère bi taxaw ni sama wet di bàcc ñoom DJ Zo Lamine Ndiaye ñoom comment dirais-je encore ñoom Samba Ba di sant ñëpp surtout nag parrains yi nga xamante ne vraiment ñoom laa jégle doon bés bi. bëggee nañ la bu baax. merci beaucoup. jaajëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax HBK moom aussi bëggee nañ ko moom Basirou Ka noonu la demee fii nga xamante ni moom moo nekkoon ci Jolof di leen jaajëfal di leen bëggewaat nee nañ leen fépp foo xamante ni làmb am na fa rek fas nañu yéene sol sunu daal taal sunu oto dem fa lépp rek ngir dundal làmb lépp rek ngir jël làmb yóbbu ko ci beneen niveau làmb la ñu am moom mooy li nga xamante ni moom mooy suñu cosaan xale yi ci nekk encore une fois ngeen jàppaat ngeen gën a góorgóorlu ngeen gën a jàpp dina baax incha allah li nekk ci kanam mooy daax mbokk yi ni la demee woon bëggewaat nañu leen waa Daara Jolof amuñu seen fay biñ fi ñëwee teeru bi neex na dëkk la boo xamante ne dëkk bu neex la tuuti tàngaay rek moo ko yàq mais macha allah waaw mooy loolu quoi wax nañ leen Daara Jolof dëkk la boo xamante ne town bu neex la gars yi fi nekk ay Baay Faal lañu ay borom baax lañu fekk nañ fa ay nit yu baax mais dafa xaw a tàng nag wax dëgg yàlla loolu mënu ñaax mais bëggewaat nañ leen c'est le Bantamba HBK c'est le Bantamba c'est le meilleur